mu mel ni xam naa noo ngi leen di tuubal bu baax nag ci njëlbeen ci yàggaay gi nga xamante ni bii ne yàgg na ko ndax boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar waaye nag yàlla dafa dogal mbiram xaalis moo demee noonu di mbir moo xam ne buñ sañan rek saa bu ñu koy jàllalee day doon loo xam ne ëllëg gi si biir fii la woon ak nee la defoon duñu ci fekk te comme yàlla suñu borom dogal na bi ñu liggéeyee ba pare nag muy assemblée générale bi nga xamante ni bii ne moom lañ woote dale woon ko ci jaayante ba bi ñu ko waxee depuis war naa mat 1 mois ñu doon dugal ci mercado pago yi ak it di ko joxewaat effectivement ci daayira yu demee noonu mu mel ni kon tey jii ci gàttal rek li nga xam ne moom lañ fi jot a dajale lépp ci somme totale mu ngi toll ci 3.288.000 pesos 3.288.000 pesos mooy li nga xamante ni bii ne moom lañ fi jot a dajale loolu it li nga xamante ni moo ko dajale ci ay nombre personnes mi ngi toll ci 86 personnes 86 personnes mooy ñi nga xamante ni bii ne ñoom la seen addiya dugg ci liggéey bi nga xamante ni bii ne moom lañ doon woote amaana am na ci mbokki taalibe yoo xam ne xañ na ci kanam dinañu ñëwaat laa leen tënk wala yu demee noonu waaye kon rek li ci am solo mooy nañu continuer di laaj rek li nga xam ne mooy jaayante bi. ki nga xam ni moom la ñu wootee lii dafa am nu mu demee ci ñun ñoo xam ni lu nga xam ni faw ñu koy leeral ci jotaay yi nga xam moom la ñuy toog léegi nag buñ ko leeralee bi Ablaye Ndiaye daanalee léegi dégg naa ñaari fita su boor bi maanaam bu ñu leeralee Sëñ Tuubaa ni mu demee ci ñun ay jooy la war a def gàcce dégg-dégg nag la wax laaj dama koy wax saa su ne bu ma soññee dama koy wax dama naan xeebuñu daray kenn barki Sëñ Bamba xeebuñu daray kenn suufi lu ñu kenn waaye jëmm ji ñuy liggéeyal la ñu teg foo xam ni sori na sori waaye kaw goo xam lu ñu ko yéene rek bu ñu gertee leneen lu ñu gisee dañuy jàpp lu suufe la maanaam buñ ko jaloon fii laa li muy wax nii buñ ko multiplié woon juróomi yoon ba ñu jal ko fii ak gi dox suñu digganteeg moom asakay gi defuñu ko léegi nag damay déglu ay kàddu léeg-léeg ñu naan gaa ñi ay jàmbaar lañ ndax jënd nañ kër gi dëgg la waaye ñun dañoo jaayante xam nga boo jaayantee boo engagé xanaa xam ne soldat bi daanu ci kër ci xare jarto bàqal njàmbaar soldat bi daanu ci xare jarto bàqal njàmbaar ndax moom dafay bàyyi civil yi dem rangaas signé ab pacte boo xam da koo signé diggante ma nguur gi ñu am luñ ko waral moom waratul nelaw moo ñu war di sàmm bu deewee ci xare xoolal jarta tàgg ak njàmbaaram ñun pacte boobu lañ signé sañu diggante ak Sëñ Tuubaa te sax mën naa wax ni sax signé wuñ ko sax de signé wuñ ko ndax bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw jëlee ko ca alastu bu rabbi kumba dañuy dégg ci niñ ko nettalee ci taarix ndax suñu xam-xam sax yeggu fa waaye dégg nañ ne mag ñi di ko saxal ci seeni waxtaan te bu doon lu jar a toxul sëñ Abdoulaye Mbacke mu bëri fula ak fayda bi mu ñëwee wax jooj da koy dàq waaye keroog lu ko gën a saxal mooy Sëñ Tuubaa nee na keroog ba ñu waxee daa wuyuwaaleel Rasulullaay keroog tamit bi ñu xaajalee mbooloo yi tànn sa séddale ndax am na ñoo xam ni ca wax ju njëkk lañ ne bëreet ñoom tudd ñooñu seen daraja fa mu ne bokk lañ sama consort gi nga xam dañoo nelaw ba yàndoo ñu tàppale ndaal ne neel baleel yow waaye Sëñ Tuubaa dañ ne keroog ca tudd gu njëkk ga la tudd moom tuddaale Rasulullaay ba ñuy tànn dañoo ko tàngal mu lànk moom Sëñ Tuubaa ne Rasulullaay tànnal mu tànn ba noppi mun ko ci li nga tànn lay tànnaat kon ay xayru xayraat lañu ku ko sa bàyyi liggéey man de sama bàyyi liggéey ko du maam du bàyyi foofu la ñu tànne dañ ne foofu la ñu tànne ñun daa jiitu sañu juddu jël ñu nag ñun ñëpp boole ñu tabal ñu ci jibub Rasulullaay ndax bëgg ñoo làq moo ko bindal de ay yuutu xalima am lañ sama njàng solil foofu waaye gaa ñi jàng borom jàngkat ko si xam nañ li may wax ci yuutu xalimaam la loo xam kenn ñemewu koo wax te du dëgg moom moo wax ne ci jibay Rasulullaay la ñu dugal ñun ñuy dox di dox confirmation ku ko wax ci diine sañu borom dana càmbaar say mbir xool ndax yow li nga wax dëgg la am du dëgg confirmation boobu xam ngeen mooy lan mooy yoonu géej gi waral màggal gi yoonu géej gi nga xam sëñ Fallou Mbacke moo wax ba jël baaraamu teg ci dënnam ne bu du woon màggal gi man Fallou Mbacke nii raade nga xam ni confirmation bi kon foofu la doon am ndax loolee keroog bi Rasulullaay bi sëñ Touba jaayanteeg Rasulullaay ci jàkkay Daaru Xuddoos ji déyante bu doy waar
nga xam ni correct la signé pacte bii nga xam ni góor yàlla bu ko mës a signé sa bakkan dañ leen dimbali waaye sa bakkan da ko fekke loolu xool la ko Rassoul laay wax waaye dañ ko xoolal daraje ji ngeen ma jox ndax daraje xuddu samaan lañ ko jox ci bis boobu nga xam ponkal li ngay dégg yëpp biñ ko amee dañoo bóof di jur di yaatal waaye barke bay yem seen biir kër sëñ Touba moom bi mu déggee loolu barke sëñ Bamba da koo jéggi ne Rassoul laay lii taxumaa jug gaa ñii ànd ak yow ci ñoom laa bëgg a bokk ndax gaa ñooñu seen daraja alxuraan da koo indi seeni yuuti fas rek maanaam ñoo gën a kawe wàllu yi ngeen di dégg at borom daraja yi ngeen di dégg waaye ñu tegal ko pacte boo xam ni lañ ko wax ca pacte bi mooy li ci gën a néew natt gi ñëw nattu faatu bakken lay doon te dees la koy yëgal rek waaye duñ la ci tiim ci dara déggal wax gor yam ca teg mooy bakken bi laa bindul ba xam fan lay yam mais jom ci ak ngor gi fuñ ko taq ma budd ko romb te noonu la mbir ma demee keroog bañ ko waxee liñ koy wax tàmbale ko ci kër dëkkam bii nga xam ne moom la sanc bëggu ko teg ko ci bakkenam lañ ko njëkk a wax ne ko dëkk bi moom da nga koy araamal te noonu la demee révisage surveillé la sëñ Touba ne ba keroog bi ñu koy yóbbaat Touba tuddal ko sëñ Mbàkke Buso na mu demee woon ci moom doon di jaayam wax ko tamit xise yañ ko ca wax mu ñaanal ko lam koy ñaanal ne suba lay fanaan àjjana ku mu sa wax loolu ndax boobu dara luy fànk diggante ak yoonu géej gi xalaatu ko waaye ana la moo làqatu ci ginnaaw yoonu géej gi ni ko sëñ Abdoulaye Mbacke waxee ñun la waroon dem déjjati sañuy pàq safara ñun la waroon defal loo xam saxaadatu daara yi ni lay doon ngay am ba faw te doo xam lu loo ko may loolu la sëñ Tuubaa doon wuti signé pacte boobu natt yi war a tàmbalee jóor mu génn dëkkam bu tedd ba tel kaa dem xaar màggal ji ñuy woote 18 safar sëñ Tuubaa avant yoonu géej gi taxaw génn na Touba dem xaari natt ja waaw génn na Touba ba mu set wicc dem xaari parce que boobu yàqamti naa affronté li nga xam ne moom lañ ko dig ngir ramu jàmm yi daj ci lu ne nag bàyyi fi lu tooy xepp muy sëñ Mamadou Moustapha ak sëñ Baara ak sëñ Fallou koo xam ne ñun ñi wax naa ko samay soññ bay bëgg a dee araam la sax ñu koy tëkkaleeg suñu jëmm yi waaye barke borom Touba man gis naa fi ñoo xam bu ñuy jógee aéroport gii rek ba gerte gis ma dem rek mu tàllal leen loxo ñu jeex tàq fi ñu taxaw yow nga dem bàyyi fi xoole njaboot gu sew waaw jël seen loxo ñaan li ngay ñaan dénk leen yàlla ak seen bàyyi cerno soobu yoonu géej bi lu ne nag def nañ ko fa waaw boo bëggoon di ko leeral fii xoolal jotaay bi du yegg lu ne rek laa dégg lu ne looy dégg ñu ni boo ko defee kii mu faatu rek def na ki Sëñ Tuubaa ay teggin nag may ñu ne fi di lim waaye yéen ñi jàng jasaaw sàkkoor jàng leneen ak leneen at yeneen yu sew yoo xam ni mag ñi doxoon dem fekk ci ko lu ko bindal ne leen na yam sañu diggante wala boobu mu bind ko ba doppi jox leen diggal ñu yeggal ko fañ ko war a yam ñooñu moom nettal nañ yoo xam ni loolu moom ku ko dégg boo doonee murid da ngay rey sa bopp mais li ci doy waar mooy ana lu ko waral lu ko jaraloon lool suñu jëmm yi la moo ko jaraloon lool mu dem ñëw set wecc wax ko sëñ borom gaawaan ne ko Seex Anta bu leen neexee toppaat leen samay tànk gàcce du ngeen kaw mukk waxuma fi defuma fi lu ñu leen di xeebe mais dafa doy waar ku baax dafa doy waar dañ cee war di bàyyi xel léegi nag bi loolu yëpp amee man maa ko wax man dama ko wax te sëñ da koo bind de maanaam zimaamul war a asli ji yàlla suñu borom dañoo sarax sëñ Touba ndax bég ci moom sëñ Touba moo ko defal loo xam ak jàmm musu koo def ci njàmbaarte mu sarax ko jàmm yi sëñ Touba ko bind waxuñu fi lenn loo xam dañ koy kere di ko teg ci àll moo ko bind te kenn ku baax ku fi mës a jaar nag ñeme bind bayit yooyu amul sañu borom tënk na mbind nosu jàmm yi teg na ko sama tënk dara gi ku baax munu sa am waaye faw mu leen ñu naññ ne musuñoo dégg ci taarix pël képp laa la wax ak ñàkkum xam-xamam di yeew ak juróom ci gëttam jur gay moom seen bopp amul sëñ Tuubaa noonu la demee ñun daa moom sañu alal moom sañu doom moom sañu leneen ak leneen maanaam ku xam rek am nga tawfeex ku ko xam rek am nga tawfeex ku xam ni xoolal maanaam junni yi ngay denc ñetti téeméer yi ngi ciy génne di ci dawal dara yaa ngi bët ku ko xam rek am nga tawfeex ku ko def ci ñun rek da nga cee waroon boole maa ngi jégalu Mbàkke Bàlla ndax li nga yor moo ko
yow yaa takk si bot bi sabab yooyu amee da nga cee teg yow sañu borom confirmé ndax confirmation dafa am nga dem ci sababu zaahir mel ni da ngaa jébbalu fekk yow bañ lay takkee yow nga bañ la fatangee yàgg na sañ borom mi la moom moo la saraxe yàgg na nga da ngaa dem confirmé ji rek kon xoolal barki Cheikhul Khadim lu fi waay ne laa wax moo xam nga ne la salada moo xam nga ne onse moo xam nga ne moroon moo xam foo mën a ne loo lamb muy nooy rek xam ne barki Cheikh xam dara jee ku tedd ki la foofu toog ak sa morom ba mën a waat ne laa wax maa ko sut ci fànn yëpp rawatina ci am gii wallahi la sim bëttal sa bopp du sa njàmbaar du sa njàmbaaru bàyyi lii ñuy wax ndey liggéeyu ndey sa ndey liggéeyu ko sa kër bàyyi ndax loolu leneen la ngeen jégal mu baax ci kaddu yi xoola mbaaxu sëñ Touba la ndax wërta fa mu ne bàyyi ak ndey yeggu fa barki Seexul Xadim bu fa yeggoon bàyyi xalab na doom te teewu ka am ndey jéppi na doom it te teewu ka am loolu feneen la ne waaw te ñëpp dégg nañ sëñ Muntaxa mi leeral ko ne ko jotaayu naag waxtaanu sëñ Abdoulaye Mbàkke goo xam ne sëñ Abdoulaye ne ko loolu ñuy wax wërsëg yeggul sax ci kaw suuf yegg siwul ci kaw suuf lenn képp ci ñëw ci Rassoul laay lañ ko askanale ñëpp dégg nañ waxtaan googu waaye nag xoolal sëñ Tuubaa bi ñu ne def li Rassoul laay daa boole la mu dencoon at li ci jotoon nekk ci kaw tënk lépp teg ko ci loxo sëñ Tuubaa sëñ Saliou Mbacke mu yàggul mii bëgg ñoo baaxee dem ak ñun ci terre à terre waaw ndax ku déggul séeréer doo ko làqi olof nga koy wax ne ñu sàllaaw de addee ji ñu leen di laaj saa su ne ngeen di korkoral day fekk fu dara newul mu def fa dara moom lañ bëgg ñun fii ñàkk ñu indi ci biir dëkk bii ñàkk moo ñu indi ci dëkk bii am na loo xam nag baatin la xëy na sëñ bi yoral ñu ko mais ñàkk moo ñu indi ci dëkk bii mu tegeet ci ay kàddu daane day fekk fu dara ne mu baril ko te am na fi am na ñoo xam li ñu yor doyu leen fu ñu gis place danañ ko loué fu ñu gis marché danañ ko def te loolu la ak wutkat di def waaye addiyee ci gën a gaaw boo dee nag ku woomal ku mel ni taal sàll mun la da ngay day fekk nag lu bari mu barkeel ko lu barkeel nag lu jar a ràññeel la ndax nit dana yor alal ju dul jeex te alal joojoo koy lakk ëllëg ndakate waaye alal ju barkeel mooy lu baax ci lu baax rek lay jëm bu la sa waa kër woowoon sax xoolal di la ñaan loo xam ci caaxaan la jëm dana am lay bu sañ borom di dogal ci diggante ba doo ci jëf dara loolu la ñuy wax alal ju barkeel yàlla nañ ko sañ borom defal waaye xool ci addiya lay jege lay jige murit kon kër sëñ Touba ji ku baax nañ xam sababu baatin bi balaa ñoo ñëw ci zahir gi nag mooy baaxoo na ci àdduna fu ñu dem ne kër sëñ Touba ñu korkorel wuti bâtiment dugg ca bâtiment yi ñenn ñi café lañ fay naani dëgg la dañ fa jàng sax kuréel léeg-léeg tas dem waaye culture sëñ Touba duñ ko fa sax dundal te kër yooyu dafa am lu muy jariñ sëñ Touba dafa liggéeyal sañu borom waxanteeg nasaraan si teg ko ci loo xam ni la ñu bañoon mooy mu siiw biir dëkkam mu bëreeg ñoom daan leen ba mbaree joxor bi leen mooy inni xaatibu nasara tura googu may wax saa su ne joxor bi leen ne leen dinaa leen fekk seen réew bopp ya si seen suuf bopp ya waxanteeg yéen te waxante googu kat mooy li ngeen ma tere woon ci sama réew ma def ko par force dinaa ñëw ba seen réew di ko fa def loolu daj na àdduna waaye loolu kenn du ko def ci ay mbedd loolu kenn du ko def ci ay place ndax foo moomul rek amoo droit def fa yenn yi réew ma dalay daan waaye foo jëndal sa bopp mu leew la nga jël sëñ Touba tudde ko sañ faa def bay yooyu sëñ Touba di wax te loolu mooy xoolal fekk leen ci réewu nasaraan si doggate leen nangu ci ñoom lu bari jox leen addi Rassoul laay te mooy loolu boo gersoo léegi gis ñu xonk ñoo xam ne seen bàyyi ku la ne woon dinañ koy dooni jullit ñi bay dooni du ko gëm kon kër gi loolu lay jariñ muy loo xam ne tey jii xoolal dañoo war a rey sañu bopp bu dagoonoon ci jaay kër Sénégal xoolal kër sëñ Touba gi taxaw dafa war a am parce que kër gi ci Sénégal sàllaaw baax na lool waaye kër gi moo lay dundal àdduna ak alaxira ndax lu fi waay def rek wala la balaa ngaa xam njariñ gi ku baax nga dem ñetti fan ci bàmmeel dana am lu la fay fekk yoo xam ne wóor na Cheikh Khadim ci li nga def ci kër sëñ Touba gi képp lay jógee waxuma nag ki nga koy def loo nga xam ne dalaa moom biir ak biti kon xoolal ku baax maanaam xoolal miraas képp lañu war a def kër gi nag dañ koo jënd bëgg koo def noo xam ni ma koy wax saa su ne ku baax nañ dem Casa Rosada tubaab bi nii ñu def nii ba pindil ko Rosada da ngeen a jàpp ni bëgg couleur leen ci dugal dañoo bëgg mu différence oo kafa at kër yi ci des parce que ki ñu dénk réew mi personnalité bi moom ci réew mi ñoom teguñu kenn ci wetam moo tax ñu dénk lu mel noonu jox ko bu demee bu moroom ñëwee moo fay toog
kon dayoo bi sëñ Touba am ci jaam yi dafa war a feeñ fu ñuy woote at këram ñun waruñoo dem kër sëñ Touba muy mel ni kër Bamba Ñaŋ wala kër Maam Cerno Amal wartul bunt bi képp boo fa taxawee jàkkaarloo moom da ngaa war a xam ni fii Touba bi dañoo war a xam ni fii y'a quelque chose li waral mu ni boy ba ni bo yaaral nii te moro yi ko ci romb tey jii amaana sax mu yor meesa boo xam ni danga koy sarax nga ñëw ci kër gi ñu ni ñoom de ñoom moom kër gi xool ni kër gi ni boy moom tubaab boobu bu amee ndimbal dëgg dana laaj lu waral lii lu mu doon te bu koy laaj di tàbbe ci biir bu koy laaj di tàbbe ci biir sëñ Tuubaa moom soril rek waaye dann ko laaj ko mag ña ko jege woon naan dañuy ñëw pour waxtaan moom jay ko ci daaneel ko ci xam-xam wala sëñ Tuubaa moom boo ko jegee fere yaa lay jubbandi si fere yi ci kër gi ñoo lay indi kon loolu ni mu war a nekk ku baax du ay 3000 pesos de déedéet barki sëñ Bamba du ay 3 millions pesos xaalis bi amatul valeur xaalis bi daanu na yàgg na mais sëñ Tuubaa ci boppam moo xamul crise économique ndax Sénégal ci boppam crise économique am na fa bi ñu jaaxlee ñoom ñëpp ci moom lañ dem maam Cerno la leen booleel mu lijjanti leen loolay dëgg jumaay Touba ji bi ko sëñ Mourou Moussa taxaw crise économique a taxawoon mu sase loolu daa yàgg ci yoon bi dama koy wax saa su ne bu kenn si dënnum rëccam li ñu jot a fekkee ñun ñii rek sañu génération bi waxi sëñ Abdoulaye Mbacke ji nga xam dama koy wax saa su ne ci soññe keroog bi mu laajee milliards yooyu mais ku baax du ma tàyyi di ko wax dama ne am na murid yoo xam gëmuñu woon ni loolu war naa mën a nekk ñu ci bari dañoo jàppoon ni xoolal at yi mu toll di ko wax ku daan kuy naaxa ko war di wax mu leen ñii xamuñu kii sëñ Touba te xamuñu ñun murid yi li ñu bëggal sëñ Touba ni muy demee waxuma milliard mais dañoo dajale 1 milliard 500 lañ dajale affaire yi togg ko def ko àll mu woote rajo bi dem ci jumaa ja ne sàllaaw de wax ci li mu ci def wax ci li ci murid yi def kookoo njëkk aj baar bi bu ñu dee wax aj baar barke borom Touba Mbàkke waaw dellu si waat di wax seex yëpp naan leen lu fi waaye di yor bay funki li ci sëñ Touba nga ko jëlee te sàllaaw de fa mu nekkoon maanaam ku newoon ci ginnaawam képp yoo xam ne amul woon seex yëpp dal dóor seen bopp ci mbir fekk ko fa mu nekk jox ko li ñu yor mu leen di lim par benn ba lim bëgg sotti kon mbir mi foofu la toll barki Cheikh xam lu waay joxe boo geesoo boo demee sa kër xam ni desit nga joxe Bamba Ñaŋ mi ciy funkuloo keneen ci yam 100000 pesos laa joxe barki sëñ Tuubaa ay millions laa takk ci atam yóbbu desit képp laa joxe te dama ko war a tuub looluy dëgg ndax li ñu bëgg xoolal dafa dépassé fi ñu jëm mu di nañ xoolal nañ daasaat pas-pas yi nañ leen waxtaanaat suñu biir ni ma ko waxee saa su ne maanaam jiwante suñu biir xoolal amuñu jot googu ñun dañoo war saa su ne barki Cheikh Khadim ku ñëw ci yow sax di wax ak yow ci diw pas-pasam ni mu toll sëñ Tuubaa rek la waroon wax mu saf la mais leneen lu mu la wax ci àdduna moo ngi lay tàddee te mu ngi lay dajal ci gàpp goo xam ne tàddee rek lay def boo liggéey waruñoo tal dara ndax dee gaa ngi ñëw balaa yàgg te am na lu ñu naalal sëñ Tuubaa loo xam ni barki borom Tuubaa Mbàkke dañ ko wax ba dañoo dee dañoo ko war def ndax dañuy dee mais tubaab yii di juddoo fii ci dëkk bi xale yi ni ci dëkk bi ak liggéey bu rëy bii ñu woote ci dëkk bi xoolal ñun même bu ñu faatoo dañoo war a félis fañ tëdd ndax li ñuy félisal mooy samp nañ fi loo xam ne barki borom Tuubaa Mbàkke ba keroog ñuy wëf buntu bi loolu du dajee ko mukk barke Rassoul te loolu pexe du ko def de pexe du ko def sëñ Tuubaa na xoolal lu waay ne jar mënoo koo nax waaye loolu dofit mu seexlu sa xel waaye wóor na Cheikh Khadim nañ leen peese waat sañu bopp jëwriñ wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke xoolal bu lii daanoo woote waatal beneen jaayante du tabal ci biir rajo bi fa ñu jëm la ala kulli haal bu ñu ko deful barki borom Tuubaa Mbàkke sëñ Tuubaa dana yabal ñu ko fii def si te day tàmbale sax di doon ay individu personnel lay tàmbalee doon ñoo xam ne xam nañ leen sëñ Tuubaa defal wallaay lazim danañ takk ay millions di la ko jox nga koy def ci kër sëñ Tuubaa gi duñ xam sax fu ñu jógee wala nga xam ne xoolal jinne yi ci boppam ñooy soppaliku nit ñoo xam ne xoolal da nga naan ñii Dakar lañ xanaa fekk dëkkuñu sax ci dëkk bi loo ciy xam ñu tàmbali léegi yor jikko joo xam ne wóor na Seexul Xadim day semmal li fi jot a jaar te loolu tàmbali naa feeñ ci dëkk bi ndax yii ñu xalaat nii di koy bind nii kenn xalaatu ko woon ci dëkk bi bu ñu kenn sonal ci ñoo fi njëkk a nekk ak ñoo fi nekkoon xoolal dama ni li xew tey jii 3 millions yi kenn mus kaa xalaat ci dëkk bi kon xool ñii fi ne nii mooy sañu réalité de ñun nag fii la ñuy soññe de ndax ñii ngay woo ñu lay jox ñii ngay woo ñuy teew lii ñuy wax ak yéen nag wóor na Cheikh Khadim du yab leen waaye bëgg yee li nga xam ne day nelaw ci ñun tam war a yeewu
te ñun xam nañ ni bu yeewoo xoola seytaane ne nërëm ñun xam nañ ni bu yeewoo xoola ni ma koy waxee saa su ne dëkk bi dafa am ay impresario yu fi ne yoo xam daa war a feeñ te impresario murit mun ta am mukk lu dul daa mën a joxe addiya ab dof ngay doon boo xam ne xool doo dégg dara sëñ Tuubaa faw mu natte la foofu bu la fa nattee xool la lay jox alal joo xam alal impresario lay doon waaye day doon alal joo xam doo ci korkoral mukk barki Seexul Xadim foo dégg liggéey sëñ Tuubaa bi rek balaa nga am jot da nga kaa joxe ba mu jeex tàkk wañaan ko wan ko ginnaaw te boo koy wan ginnaaw sëñ Tuubaa di la jugalee lépp loolu kon buñ jugee fii ñu toog ku baax nañ leen tuubali sëñ Tuubaa ñun ñëpp te xaar ne jëw ni dina dugal léegi ab soññee nañ leen ajaat baar bi Abdoulaye Ndiaye dugal mercado pago yi ku baax nañ leen ko fekk ji ca waxtu googu cersi yaa xoolal cersi yaa ngi daw seconde yaa ngi daw minute yaa ngi daw bis yaa ngi ñëw sañu deewa ne ci ginnaaw loolu yii wàññeeku nii xoolal deewa ngi ci ginnaaw yooyu chaque jour di gën a jege te sëñ Tuubaa nee na fekk ku fa dem rëccu ba mu koy wax nag jàmbat gu mel ni man taxul woon may wax ponkal yee taxoon muy wax kon maasamaa ngi ñun jàmbat yi te la nga yor foo ko defoon jox naa ko sëñ Tuubaa da gën a dal xel lu mën a doon kon nañ leen ko cotiser ñun ñëpp sëñ Ngounda ñu ngi lay ziar bu baax Mbàkke Fall yaaram waaw ñu ngi lay ziar bu baax di tudd ci turu Baay Fall yi teg ko ci loxoom mu soññu leen yéen ñëpp yéen bu ngeen deful loolu da ngeen di perte ëllëg yéen maanaam bu ngeen doonul ñuy miiraas seen bopp yéen Baay Fall yi boo léegi da ngeen di perte ngeen baal ma jéggal ma ci kàddu yi waxi sëñ Ibra Fall la nag maam Cheikh Ibrahima Fall maamam la ko wàcce biir kër sëñ Touba ba mu sañ a toog def loo xam ne keneen ku dul moom mënoo ko see fekk dafa am lu tax